Waaw, xam nga mbëbët bi mooy am benn plateforme boo xam ne entreprise yi nekk si secteur électricité yëpp danañ diisoo ngir indi ay innovation, ay coppite si secteur bi. Comme ni nga ko xamee, électricité mooy levier wu développement bu mu munti nekk. Boo amul courant bu doy, courant bu yomb, courant qualité, doo mun a am autosuffisance alimentaire, doo mun a am industrialisation, wala boo amee industrialisation tamit say industrie du mun a compétitif ndax njëgu courant bi day contribuer si yokk prix produit yi ñuy fabriqué. Donc ñun en tant que acteur si wàllu woowu li ñu soxal mooy non seulement ñu profiter électrifier dëkk yëpp am courant, waaye ñu profitoo ci tabax fii ay usines yoo xam ne produit yi ñuy soxla pour yóbbu courant boobu fu mënti nekk ñu am ko fii si Sénégal, mu permettre ñu créer ay emplois, mu permettre fabrication locale boobu ñuy def, mu wàññi njëg yi. Parce que boo ko tabaxee fii non seulement day disponible, doomu réew bi day am xarañte si niñ koy defaree, comme fii lañ koy defaree mu koy gis di koy defar, da lay permettre tamit nga am ko mu disponible. Comme ça waaye événement bu amee événement religieux yi maanaam Magal Touba, maanaam Gamu Tiwa woon, wala Popongine, yooyu yëpp bu amee fekk fii ni am nga ñoo xam ne ñu ngi koy defar, produit mi ngi fi disponible na, nga mun ko déployer à temps. Beneen poñ bi mooy wax nga ko léegi léegi fexe courant bi wàññi ci bi wàññi njëg ni dal ngeen ci taxawee. Waaw, mooy li ma la wax léegi Sénégal am na chance mi ngi commencé di exploiter pétrole. Donc loolu dèjà dana contribuer si wàññi bu baax njëg yi. Waaye tamit ñun li ñuy def maanaam di essayé wut ay innovation, fexe ba fabriquer produit yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour produire courant, pour transmettre ko, yóbbu ko ak pour distribuer ko. Yooyu buñ fexee ba liggéeyee ko fii do ay doomu réew bi di koy liggéey mu disponible fii correspond nekk exactement yoo xam ne dañ ko liggéey mu méngoo ki yi ñu soxla si suñ réseau yi, dana tax njëg yi wàññeeku. Parce que produit yooyu buñ ko defee fii mu wàññeeku, dana contribuer wàññiwaat njëgu courant. Et loolu la mouvement des entreprises du secteur de l' énergie. Électrification zone rurale gis nañ ne ba léegi jafe-jafe la. État gouvernement yi wari jaatal si mais ba léegi nekkatul réalité. Ñu wax 12% ba 17% région yu mel ni Kédougou ak Kolda. Est ce que mun nañ wax échec ci côté boobu? Dëgg la, wax nga dëgg, du ma ko tuddee échec ndax boo gisee fi ñuy jógee ak fi ñu nekk léegi am nañ si ay jéego yu am solo bu baax a baax. Waaye nag li nga wax dëgg la, jéego yooyu doyul, danañ ko yokk. Looloo tax si suñ mouvement bi ñu boole si ñoo xam ne courant bu jóge si jant bi la ñuy defar, wala courant bu jóge si ngalaw bi. Loolu da lay permettre nga mën a am si zone yooyu nga xam ne sori nañ, boo xëccee si ligne courant yi bu économique wala day jafe ndax ay dëkk yu ndaw lañuy nekk, mu permettre nga dem ba foofu yóbbul leen courant si solaire mu jóge si jant bi ñu koy jëfandikoo. Donc entreprise yi nekk bokk si kuréel bi si yooyu la ñuy liggéey, te si yooyu la ñuy taxawaat pour taxaw pour gunge nguur gi pour que loolu ñuy wax équité territoriale maanaam ab sénégalais ku ne fu mu munti dund mën di sentir boppam si yokku Sénégal. Merci.